أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu leen ziar baax baax di leen dalalaat ci seen bi di Al Bachir TV bu ko defee kon tey ñu war a tàmbale ci as-sawm muy koor daa mel ni maa ngi àppaat nag dama xaw sonn dama doon yëngal yaram bi dana ci baax booy toogee xale yi moom toogaay bu yàgg bi nga nekk ci ceeb beeg diwlin gi xorom seeg suukar si moom di yëngal yaram bi suñ daara yi nag fonkuñ ko moom daanaka gis suñ daara buy def sport moom loolu moom gis ku dee ba dekkee ko gën a yomb waaye baax na dañ koy def dégg nga kon ñu insha allah maanaam tàmbale ci as-sawm muy koor bu defee kon ñu wéy di abonné di aimer di partager ci képp koo xam ne mu ñu doog a jot loolu dina ci baax insha allah kon yaakaar naa tey day nekk suñ fukkeelu jataay ak benn bu ma jumut maa huwa as-sawmu lan mooy koor maa huwa as-sawmu lan mooy as-sawmu koor xaala lan mooy koor kon loolu mooy question bi maa huwa as-sawmu lan mooy koor as-sawmu koor huwa moom al imsaaku mooy jàpp anil akli walis lekk wa shurbi ak naan wa jamihil muftiraati ak mboole mooy dog yi min turuuxil fajari tukkee ci fenku fajar ilaa xuróobi shamsi ba ca sowu jant ba muddati shahri ramadaan diiru weeru koor weeru ramadaan koor mooy nga bañ a lekk bañ a naan bañ a def lenn luy dog koor li commencé xaruk fajar fenkuk fajar ba ca sowu jant bi durant weeru koor bi loolu mooy koor waaw bu ñu nee tey la ramadaan fajar googi chaque jour di commencé ci fajar gi ba ba jant bi so doo lekk doo naan doo def lenn luy dog koor te yéene ca jaamu yàlla loolu am nañu ko ca yokk parce que xam nga ñàkk lekk ñàkk bañ a naan nit ki mën na ko def ba pare wóorul de waaw loolu mën na nekk de nga xam ne yow lekkoo naanoo jaxasoo woo lenn luy ko dog koor defoo ko te taxut nga woor parce que lan yéene woo woor kon da nga yéene koor gi yéen nag waaw waaye bàyyi lekk ak naan kese du doy dangay bañ a lekk bañ a naan waaye bañ a lekk bañ a naan googi li commencé fajar ba timis na nga ca yéene koor maa nañ ca yéene ak jaamu yàlla loolu am na ci téere yu ko ci yokk waaye téere bi moom xam nga comme na ma ko waxee woon rek téere bu ñuy tàmbalee la rek voilà mu indi maa hiya faraidu sawmi yan ñooy faratay koor yan ñooy faratay koor koor yan farata la faraidu sawmi faratay koor an niyatu mooy yéene laylan ci guddi faratay koor ba ci njëkk mooy nga yéene waaw te yéene nag nee na guddi lañ koy def yéene koor guddi gi nga yéene ne kat suba fas yéene na ma woor waaw ci guddi gi nga koy yéene waaye doo bàyyi ba suba nga xëy ne damay woor walla nga xëy sax gis ne tey kat sedd na jant bi génnut xaaral teemaa woor waaw daal ne woor naa déedéet du demee noonu de waaw yéene dañ koy fanaanoo moom dépassé yam dangay fanaanoo waaw yéene danga naan suba fas yéene na maa woor nga xam ne kon léegi danga koy fanaanoo ci guddi gi waaye doo bàyyi ba xëy naan tey moom damay woor waaw loolu
farata la yéene jooju alkafu fegu anil akli wës lekk wa shurbi ak naan wa jamil muftiraati ak mboolem way dog yi bokk na ci faratay koor bàyyi lekk ak naan ak mboolem luñ ne la day dog koor yooyu nag kenn xamulum tool bari na de waaw lépp luñ ne la day dog koor loola nga bàyyi ko day daal di nekk farata bu ko defee kon ñaari farata yooyu daanaka rek man nga ne moom la am tarku ixraajil xay i bàyyi génnee am wàccu waaw bañ a génnee dara loo xam danga ko lekkoon ba pare nga def pexe ba mu génn maanaam wàccu loolu nga bañ koo def day daal di nekk warteef tarku waxuñ nag wàcc moo xam ne xam nga ixraaj mooy génnee waaw génnee yow yaa def lu tax mu génn waaye bu dee wàcc mi daf la not génn nga xam ne yow du yow yaa ko génnee mais moom moo génnee boppam bu dee lekkaat doo ca dara rek loolu mën naa bañ a yàq koor ga waaw tarku isaali shay'in bàyyi yeggale dara lil mahidati ca mbàq ga ba ca mbàq ga albatn mooy biir min tuluuxil fajari tukkee ci fenku fajar ilaa xuróobi samsi ba ca soo jant ba di commencé fajar ba ba jant bi di soo bul dugal dara loo xam ne dana dem ba ca sa mbàq dana yegg ba ci sa biir daal loolu bul ko def parce que bu dee léegi jamono am na yu ñu lay jox yoo xam ne mën naa taxaw taxawaayu lekk ay biteel yu ñu lay samp wala yu demee noonu yooyu yëpp day yàq koor kon loolu mooy faratay koor man nga ne yéene la rek ak bàyyi lépp loo xam ne dafay dog koor mooy lekk ak naan ak lépp lu koy dog rek kon mën ngaa tënk ne loolu mooy faratay koor maa hiya mustahabaatu sawmi yan mooy yu ñu sopp ci koor yi nga xam ne dañ naan la sopp nañ nga def lii ngëneel la ci koor yooyu yan ak yan la mustahabaatu sawmi yi ñuy soppi koor salaatatun ñett la yi nga xam ne dañ koo sopp ci koor yenn yooyu ñett la bu dee lii nag boo demee ci tasawudu saxaar moom dañ ko limoon mu nekk sunna waaye moom mustahab la ko tudde kaful jawaarihi mooy fekk cër ya an fudulil qawli walis caaxaani wax wal fiili ak jëf ba ci njëkk mooy nga téye say cër juróom-ñaar ba doo ci def dara loo xam ne ay caaxaan la moo xam ci waxu la wala ci jëf la say cër say tànk doo ci doxi caaxaan say bët doo ci xooli caaxaan saw làmmiñ doo ci waxi caaxaan fexe daal ba sa cër yooyu doo ci def ay caaxaan moo xam ci wax la jëm moo xam ci jëf la jëm loolu bokk na ci yiñ ci sopp téye say cër sàmm say cër ta'jiilul fitri ak gaawe dog waaw bu ñu nee dog jot na rek nga gaaw dog waaye dog jot na nga damay julli ji ba ñëw ak damay def léegi damay def la kay mën ngaa dog yow boo dekkee tàndarma xaru tàndarma sax lu mu tuuti tuuti lu bokk lekkee yow dog nga boo naanee ndox lu mu tuuti tuuti dog nga bu ko defee nag bu la neexee boo jullee ba pare nag moom nga doog a def yëfi loo yéen voilà kon dañuy teqale dog ak ndogu waaw dog moom mooy koor gi nga dog ko rek mooy maanaam loo lépp loo jàllale lu mu doon ka benn góoxu kafe la koor ga moom daal nay dog waaw loolu nag dañuy bëgg moom su dog ne dog jot na rek nga gaaw dog waaye dog jot na ngay jaayum njàmbaar rek waaw man sëy laa sant rek damay continuer ba ci kanam ak yooyu kenn santaane waaw moom koy dee ko def ni ko looyee nii defee nga xam ne bu ñu ne dog jot na rek waaw maanaam balaa doog a jot sax ngay raxas tàndarma ci teg xam ne bu ñu dog jot na rek ki koy wax balaa daaneel sax waaw nga xam ne rajo bi jàkka ji bu ko taalee rek boo déggee suisse bi rek masha Allah taaxiru suxuur ak yéexe xëdd waaye moom it lay lañ ci guddi nag yooyu yëpp
sëñ bi ba mu la koy jàng ci tësul sax da la woon taajiru fu tëy waaye nag da nekk bandal xóoróom ci gannaaw soga waaye buñ ne la gaaw a dog rek nga julli tàkkusaan ba pare daal di lekk sa tàndar ma ñu ne daa bokk ci sunnay koor kat da ngay nga gaaw a dog déet gaaw a dog it bañ la koy wax na fekk jant bi soof na fekk dog jot waaw dog jot ba pare dogoo nag loolu la ñuy tere yéex a xëdd waaye na nekk ci guddi it buñ ne la yéex a xëdd dégg nga maam nga bàyyi ba 7 heures nga naan yéex a xëdd dañuy bañ ñi mbokk yi def nga xam ne dañuy toog ba minuit ñu lekk li ñuy lekk daal di tëdd jeex na jëmale suba xëdd dafa baax yonent bi nee na xëdd dafa am barke dañuy def bëgg nag nga yeexe ko maa nga bàyyi ba ñu fajar di waaj a jot nga xëdd waaye di ko def ay 3 heures du matin ak 2 heures du matin yooyu xëdd it lu jàppandi la donte ab benn tàndarma nga lekk it parce que am na ñoo xam ne bu ñu xëddee da leen di sonal man fi mu toll damay seetlu ne bu ma xëddut ci lay gën a noppalu ci bu ma xëddee waaw waaye donte benn tàndarma la sax moom bu sénkéeree nga jóg lekk ko naan sa ndox voilà xëdd moom am na mu indi ne maa hiya makruhaatu sawmi yan mooy yi ñu sib ci koor yi nga xam ne dañ ko sib ci koor mooy rafetlu wuñ ko nga woor ba pare di ko def yooyu yan la makruhaatu sawmi yu ñuy sib ci koor arbaatun ñeent la yi nga xam ne dañ ko sib ci koor maanaa ñeent la zawqul milxi mooy mos xorom maanaa mën ngaa mos ndax saf na xorom wala safut xorom daal sans yooyu comme ngay togg dara di mos saf na xorom wala safut xorom waaw wala saf na suukar wala safut suukar mos taat mos yox mos ci gàttal dañ ko sib yàqut koor nag waaye dañ ko sib ma nga mu bañ a am moo gën daal waaw di baax rek mooy nga woo xale ne ko mosal ma waaw parce que am na yoo xam boo ko mosee pour mu dañ ci saw làmmiñ mën na jafe daal lu tax ñu di ko sib madxul xilki ak sàqami lu mel ne daakaande jël ko di ko sàqami ci sa kii ci sa gémmiñ ba tey loolu sib nañ ko parce que du jàll sax nekkul looy jàllale waaye rek mën naa jàll bu jàllee yàqu koor tey dañ ko sib donte da ngay sàqami leneen sax loo xam ne nekkul luy ruy nga xam ne du nekkul lu dëgër la loo xam ne du ruy du jàll it nag waaye du tee dañ koy sib sàmmiti bi ak fóon ak xet lu am xet ne fóontu dara loo xam ne day am xet luy jàll ci bakkan yi ba tey loolu dañ koy sib alxasaru bébant fil kalaami ci wax waaw maanaam wax ju bari joo xam ne amul benn njariñ maanaam yëllut yooyu yëpp dañ koy sib ci koor ak donte ne nag maanaam yàqut ko daal yàqut ko waaye nag yu ñuy sib la yu mat di mooy tandiku kon daal koor moom lépp loo xam ne mën naa jàll rek voilà di ko jëfandikoo dañ koy tere bu dee lu mel ne socc nag xëy na leeralu ko mën naa am waaye socc bu tooy daal lañuy tere mais bu dee socc bu wow moom kenn du ko tere voilà yenn saa yi gis ku koy tere naan kuy woor du socc kay yàqut koor de moom yàqut koor donte nag xadis bi moom daa wax ne sa gémmiñ googee di mel ne loo amul xet googa moom mën naa déranger nit ñi waaye déranger wut suñu borom subhanahu wa taala maa hiya muftiraatu sawmi yan mooy yooyu yàqu koor yi nga xam dafay yàqu koor yàlla muftiraatu sawmi way dog koor way yàqu koor salaasatun ñett la yàqu koor moom nee na 3 la
taamudu ixraajal xay i tey génnee am wàccu gis nga ixraaj la indiwaat maanaam wàccu mu génn yow yaa ko tey nga génnee ko kon sa koor googee yàqu na. wusuulu say in yeggu dara lil jaw fi ca biir ba minal usni moo xam dafa jaar ca nopp ba awil ayni wala bët ba awil anfi wala bakkan ba aw xayriha wala lu dul ñoom minal manafisi ci jaaruwaay yi mooy jam al manfas loo xam dafa jaar ci sa benn ci sa jaaruwaay yi yegg ca biir ba waaw ba tey loola dafay dog koor kon yooyu moom yu bëree bëri la moo taxoon maanaam la yi dog koor moom dafa bëri moo xam nag ci sa nopp la jaar moo xam ci sa bët la jaar mel ne tuufaay yeeg yu demee noonu moo xam ci sa bakkan la jaar wala ci faneen ci jaaruwaay yi waaye daal dem na ba yegg ca li ñuy wax biir ba bu boobaa loola day daal di dog koor. ar riddatu mooy murtat mooy génn ci diine ji waaw boo génnee ci diine ji sa koor ga nga ko waroon yàqu na bu doon dalaa fekk woor. maa huwa al qadaaw lan mooy qadaaw fay maa huwa al qadaaw lan mooy qadaaw fay al qadaaw fay huwa moom sawmu yawmin mooy woor ab bis xan yawmin walis ban ab bis aaxara baneen waaw mooy moom la wolof naan fay waaw bis boo xam ne danga koy wooral beneen bis maanaam par exemple dañoo nekk ci weeru koor am bis boo xam ne fayuma ko bis boobu moo ko fayut bu koor gi jeexee dinaa woor beneen bis mooy xan yawmin aaxar beneen bis mu remplacer bis boobee ma waroon a woor te wóoruma ko loolu la ñuy wax fay waaw buñ ne laa danga koy fay rek ça veut dire que mooy bu koor gi jeexee jour boobee nga wóorut moo xam benn la wala ñaar la wala ñett la wala ñeent la wala juróom la nu mu mën di toll da nga fay jour yu toll noonee maanaam jour bu ne da nga ko fayal benn jour kon bu doon fukki jour nga wóorut da nga fay maanaam 10 jours kon fukki fan bu doon weer wi yëpp nga wóorut muy 30 jours kon booy fay yëpp da ngay fay 30 jours. maa hiya al kafaaratu lan mooy kafaara al kafaaratu hiya moom sawmu shahrayni mooy woor ñaari weer mutataabi'ayni yu toftaloo iqaaban ngir mbugal lil muftiri ñeel aji dog ja aw it'aamu sittiina wala leel juróom benn fukk miskinan ci ay miskin aw itqu raqabatin wala goreel ab jaam mu'minatin bu aji gëm lan mooy kafaara yenn saa yi nga dégg boroom xam-xam yi di la wax naan dangay fay ba pare kafaara fay moom mooy bis ba nga fay ko waaye bu ñu ne laa dangay kafaara nag mooy dangaa def lu jaaduwul dangaa dog ci koor te tey ko ñii la dangay kafaara mooy nga woor ñaari weer maanaam par exemple waa ji dafa toog ba Ramadan ñuy woor mu woor ba mu neex ko mu ne man daal sa waay fi mu nii dégg nga da jënd kafeem naan lu tax nga naan waaye man maa tey waaye maa sonn kooku dañ naan la yow léegi dañ lay teg benn sanction boobu moom la ñu tuddee kafaara mooy lan léegi dañ naan la yow bu koor gi jeexee da nga woor ñaari weer yu toftaloo maanaam 60 jours da nga ko woor yoo xam ne dafay sësaloo amul droit dagg ko benn yoon nga xam ne boo waroon 50 jours daat koy dagg da ngay tàmbaliwaat dégg nga de mooy juróom benn fukki fan da nga ko woor yoo xam ne da nga koy toftale boo wooroon ba benn jour dese la benn fan dese la nga dog nga koy tàmbaliwaat wala ñu ne la léegi wutal juróom benn fukki miskin 60 miskin ñoo xam ne ñàkk lañ nga jox leen lu leen suur nga jox leen kenn ku ne lu ko suur wala nga goreel jaam te goreel jaam moom amatut kon ñaaree rekk moo fi sës kon loolu mooy kafaara waaw est-ce que duma taxaw foofu wala bàyyil ma yëggale bunt bi rek ma tënk rek tey damaa xaw a guddee ko mata yajibu kañ lay war alxadaaw fay faqa donc kañ la nga xam ne
fay kese lay war loolu kañ lay doon nga xam ne duñ kenn du ne la da ngay kafaara da ngay fay kese dangaa def loo xam ne dañ naan la da ngay fay kese loolu kañ lay am yajibu dana war alxadaaw fay faqat donc fil akli ci lekk wa surbi ak naan saxoon ci jur bu dee dangaa lekk wala nga naan te tëyoo ko ci ramadaan bu boobaa fay kese ngay def suur boobee nga lekk wala nga naan bu koor gi jeexee danga koy fay benn jour booba ngay fay bu dee benn jour la parce que bi ngay lekk wala ngay naan booba tëyoo ko wal xayu ak wàccu dee dangaa wàccu te tëyoo ko dégg nga ba tey benn jour rek ngay fay waxaali bil madmadati ak aji noti gàllaxndiku aji not lu la ëpp doole maanaam dangay bi ngay gàllaxndiku di jàpp wala ngay def leneen dafa am lu ca rëcc daal di jàll waaw daa am lu ca rëcc daal di jàll xam nga loolu tëyoo ko wa buxaaril xidri ak cóoloo lay cin ngay togg cin li di saxaar ndox moomee di ca jóge di dugg ci sa bakkan yi di jàll loolu it du tayeef wa kullu ma ak lépp loo xam ne wasala yegg na lil jaw fii ci gimi ci biir ba waaye min xayril fami jaare ci lu dul gimiñ nag mooy minal usni moo xam min usnin moo xam dafa jaar ci ab nopp aw aynin wala bët aw anfin wala bakkan lépp loo xam ne yegg na ba ca biir ba waaw waaye nag jaarewut ci gimiñ ba tey loola day dog koor waaye gis nga ne nee na fay rek moo cay war dégg waaye teewul moom day yàq koor loolu waxoon na ko léegi ci gannaaw kenn du la wax nga kafaara daal loolu la bëgg a wax waaye da ngay fay rek wa kasaalik ni ki noonu la al ixtijaamu gàjju ñu wax nàmputalu naxaaran ci bëccëg alxijaama gàjj maanaam nàmputalu boo ko defee génnee sa deret ci dee yi ñu wax alxijaam boo ko defee ci bëccëg weeru koor ba tey neen dana waral nga fay bis boobu mataay ji bu kañ lay war alxadaaw fay wal kafaaratu ak kafaara maan boole seen kañ lañ la war a wax ne nag dangay fay force ba pare nga kafaara loolu kañ la war a am mooy yejji bu dana war alxadaaw fay wal kafaaratu ak kafaara maan boole seen ak li ci lekk wa sur bi ak naan xam nañ ci tey bu dee yaa dangaa lekk waaw tey dog sa koor gi ci lekk wala naan ci bëccëgu ramadaan nga xam ne yaa ko tey bu waa dañ naan la bis boobee nga lekk wala te naan te tey ko danga koy fay te danga kafaara leeraloon na ko ci gannaaw mata kañ laay jibu alxadaaw kañ la fay dut war mata laay jibul xadaa kañ la fay di ñàkk war nga xam ne li daal dañ naa la jërut fay laay jibu du war alxadaaw fay fii xaalibil xay ci aji noti waccu wa subaa bi ak weñ wa xubaari tariixi ak pëndub yoon poussière waxee ni ak lu dul moom bu xaar bale ba mu la doon wax ci xëy na ci la bokk nee na fay moom du war ci wàccu moo xam ne bi muy génn tëyoo ko bu dee lekkatoo ci dara loola wàcc maanaam du ca maanaam comme looyeen bi nga xam ne rek par exemple ñoom dañoo mën a dañoo xëdd lu ëpp xëy biir bi nam tuddati biir bi commencé wàññi la ci nekkoon waaw tëyoo ko dafa not daal di génn waaye daal ça veut dire que bu dee lekkatoo ca dara moom dara jàllatu ca waaw du yàq koor ga te du jar fay bu dee parce que tëyoo ko wala weñ woo xam ne daf laa bett rek daal di jàll daal di dugg sa bakkan yi jàll wala sa gémmiñ gi jàll ba tey loolu tëyoo ko wala poussière bi nga xam dafa nekk ci yoon wi wala maçon bi liggéey ci ciment bi wala ki nga xam dafa yor machine wal di wal waaw ba xattaa sax ki menuisier bi nga xam ne menuisier bois la dangay gis kooku nay am yu dugg ci biir poussière yi muy liggéey jàll waaye yooyu moom dañ koy jéggale ak yu demee noonu
kon foofu lañ ci taxaw lépp lu jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci dem ñu ngi koy jéggalu incha allah di joxante dig daje ci bunt bi ci mujj yaakaar naa moo ci mujj muy wax ci wàllu alxajju aj màkka voilà moo ci mujj kon muy wax ci wàllu aj màkka lépp lu jub ci borom bi la ñu koy sant asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu